leen di nuyu di leen ziyaara fii ci Medina Baye ci jumaa ji ci bésu tiis boo xam ne yàlla moo ko wàcce ci al umma al islamiya wàcce ko ci tariqa tijaniya wàcce ko ci kër Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass wàcce ko ci réewu Sénégal muy génn àdduna sëriñ bu mag bu baax di tedd xalifa bi di nitu yàlla di aarif billahi di borom xam-xam di aabid di zahid di Maulana Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass may ñaan yàlla sunu borom yal na suuf sedd ci koom di ñaan yàlla yal na ko yàlla yërëm yal na ko yàlla xare aljanna di ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala fépp fu ñu féete woon yal nañu fa yàlla féete fu ñu ko féete woon yal nañu fa yàlla féete mu dina kilifa bu mag bu tedd bu lewet di kilifa bu bëri njëriñ di koo xam ne jàng na am na xam-xam ba noppi defe xam-xamam sax ci jaamu yàlla sax ci liggéeyal yàlla nekkoon koo xam ne itam am taxawaayam ci réew mi ak bitim réew ñëpp ràññee nañ waaye yàlla fayee na ko bés bu sell bés bu tedd ndax tey bu fekkente ne ci muutu Cheikh Ahmed Tidiane ci kaw suuf ci wàllu njabootam di Mawlana Seydi Al Arabi At Tijani nga xam ne moo mag tey ci sëti Cheikh Ahmed Tidiane yi ci kaw suuf moo bàyyi ko ba ay numaatu ànd ak délégation bu mag su fekkoon xalifa Cheikh Ahmed Tidiane bi ci Maroc Seydi Abdou Kabir lang ak xalifaam bii ci Sénégal di Seydi Abdou Moutalib ñooy ñëpp sëti Cheikh Tidiane yi mag tey ci kër Cheikh Ahmed Tidiane ñoom ñëpp ñoo ànd daje fii ci Medina Baye war a ñaanal sëriñ bi war koo njëbbal si boromam su borom subhanahu wa taala dama ne loolu tegtalewul ne sëriñ bi jagleem liggéey na cëram màgg na fa yàlla liggéey ba mu doon liggéeyal yàlla yàlla fayee na ko kon nag kooku di Maulana Cheikh Ahmed Tidiane tabe woon la loolu la ko ñëpp di dañ koy bàkk ñaari baat noppi la woon tabe la woon ku wax rek moom ngay wax mos ta lor kenn ci làmmiñam mos ta lor kenn itam ci dooleem daa ci jëfe waaye itam Maulana Cheikh Ahmed Tidiane nekkoon na di koo xam ne mosta maanaa tànkam lu benn soxla wala benn aajo amul ci dëkk bi Kaolack ak li ko wër mbaa képp ku ko jege mbaa képp ku ko jëflanteeg moom ak koo mën a doon bu la gisee rek day jàpp ne moom moo la war a defal ba ci taalibe yi sax daan ñëw gane ko bay nit yi bu ñëwee indil ko addiya bu tuuti muy dem mu def enveloppe boo xam ne yow addiya ba nga ko joxoon boo ko multiplier 10 fois wala 100 fois lam la jox kooku mooy Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass ñuy ñaan yàlla yàlla suuf si ko yàlla ko yàlla yërëm defaare ko aljanna yàlla ko yàlla yëkkati barsabu Cheikh Ahmed Tidiane yëpp turandoom yàlla ko yàlla yéegi itam ci maqaama yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon daal dëgg-dëgg tey jii tey ñëw Medina da nga xam ne Baye radiyallahu taala anhu la mu waxoon ne law shi'ta amma faydahu basita wa adraku asrarahu al-muhita mooy ne faydoom bi tey fees na dell suuf si te ñëpp jot nañu secret fayda bi àdduna bi yëpp kaw ak suuf biir ak biti ndeyjoor ak càmmoñ ñu si nañu Cheikh Islam Alhaji Ibrahima Niass ñu ngi ci jamonoy corona waaye feeñ tey amul kenn koo xam ne corona boobu wala tew-tew boobu maanaam tax na ba nga fàtte ne yow da nga jaayante woon ak sa bakkan ci Cheikh Islam Alhaji Ibrahima Niass fu nekk délégation jóge na fi ñëw tey ndax si fii ci Medina kon yàlla yàlla fayal Cheikh Islam Alhaji Ibrahima Niass xalifa bi nga xam ne moo fi toog di Seydi Mawlana Mahi Ibrahima yàlla yàlla guddal fanam te may ko wér te kattanal ko bàyyi ko am xelam ba lépp lu mu bëgg a liggéey si loo xam ne ay magam ci Alhaji Abdullah ci Alhaji Ahmed